بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. ok jërëjëf mi ngi lay nuyu yaak ñi nga seqal site bi ak journal bi nga nekk yëpp day yóbbanti ñoom ay nuyoo di rafet lu baax seen taxawaay ci daara yi ak ci diine ji. waaw xam naa sama doon loolu de buñ ko doon def xam naa dana gàtt ndax moom ngi tudd Xalil Mbàkke rek sëñ Moustapha Absa bu Daaru Muxti sëñ mu daw Balla bu maam Thierno mooy sama wayjur ak soxna moomi mu sëriñ Saaliw. njàng mi itam alxuraan ji ñu ko jàngee fi ñuy wax Kër Masayar foofu lañ jàngee alxuraan ba bind kaamil luñ noppee ñu jox ñu sëriñ Saaliw moom moo ñu yor ci njàngum xam-xam bi yëpp moo ñu jox suñ Muntaxa foofu lañ jànge xam-xam luñ noppee itam mu jël ñu yóbbu ñu xel ko ñu jàngale xam-xam comme yeneen njaboot yi ci des yëpp rek loolu mooy tënk bi ci waaw dëgg la jamono moom ku ne xam na ne taxawul benn place day dox waaye sëriñ bi daf daa wax ne bu jamono soppi ko da ngeen di soppi ko ànd ak moom ci na ko diine bëgge lu ko may rek jamono jaar ci seen kaw jàll. loolu nag su fekkee ñëw nañ wax ne dañuy moderniser daara yi ñun li ñuy njëkk a xool mooy am na ay kii yoo xam ne ci lañ tënk woon yoo xam ne moom daara nanguwul mu soppeeku yooyu nag dañ koy conserver téye ko yaa nga xam ne nag moom daara nangu na mu soppeeku loolu dañuy soppi ko ànd ak moom te du yàq dara ci daara ndax daara sax ni ko maanaam gëm-gëm bi ci nit ñi am dafa wuti léeg-léeg day wuti ak nam demee ndax daara dañuy jàpp ne lu metti la barab la boo xam ne dañ fay mbuggale nit ñi di leen fa torturer di leen sonal moo tax xale yi bu njëkk bu amee xale bu kii cëpp dañ koy wax ne lii bu daara xam nga loolu lu doy war la loolu dana am benn kii bu muy def ci xale bi bu demee daara sax loolu mën na ko jàpp ba mu am nu mu jàppe daara ba traumatiser ko ba wutu sax njàngam mën naa loolu mën naa jeexital ci xelam waaye ñoo xam ne daal daara moom jàng mënees na ko def doo tumuranke doo jànkoonteeg yenn yi loolu nag bu fekkee loolu mooy moderniser daara loolu moom naka jëkk mi ngi fi woon suñu delloo ci Sëriñ Tuubaa fii mu ne bi muy nekk Njaaréem yi ñuy wax yëpp moo leen ci jiitoon formation professionnelle yi créer ay emploi xale yi wutal leen ay kii booba daara ji métier yi ngay gis yëpp amoon na ci kër gi yoo xam ne ci kër gi lañ ko jàngee maane ko ci kër gi di ko def boole ko jàng ak liggéey ak yooyu def leen yàqal dara kon loolu moom naka jëkk ci jamonoom ba muy toll ci jamonoom boobu modernité bi daara laajoon mi ngi ko doon def xaj na buñ demee ba ay jëmmi jamono nag daara mel na ni ñun ñoo ko melal noonu waaye naka jekk ñi nga xam ne ñoo samp daara ci ñu di leen ci roy daara mel luñ ko woon noonu waaw fi mu ne buñ masaan bind kaamil xam nga kaamil dañ koy wutal li ñuy wax jaafira mooy loo xam ne moo koy ëmb nii defal ko décoration yu rafet loolu xam nga wuudi moo koy def fii ne boobu am na wuude ci kër gi koo xam ne wuude ci kër gi la ko jànge su noppee léegi day laaj ak gaal goo xam ne ci lay nekk xam nga gaalu dénk yooyu booba jamono booba itam xam nga loolu ministre yi ñoo ko daan def booba itam fekk na am na koo xam ne jàng na ministère yi ba man ko nga xam ne mooy daaj keesu kii bi ci kër gi la ko jànge pour wax la ne yooyu yëpp rek maanaam mook daara ñoo àndoon ci jamono yi nga xam ne ñoo yor daara te xam jamono booba loolu liñ ciy indi lépp booba fekk na mi ngi ciy am wante nag buñ ñëwee indil ñu loo xam ne xaj na dana ko yokk ci wàllug bu fekkee fekkoon nag tumuraanke bu nekk ci daara ji mu dindi ko loolu des koy nangu waaye kanta maanaam
ni ñuy jàngalee itam loolu lépp lu ci nekk laaj na moderniser jamono fi ñu toll day soppeeku ku ne xam na ne léegi ni ñuy jàngalee léegi avec kii bi pédagogie bi nga xam ne mooy bu bees bi dóor yi wàññi ko na bu njëkk ni ñu daan dóoree ak ni ñu doon def loola ñàkk xam aw njàngalin rek la woon ak ñàkk xam pédagogie waaye biñ demee ba xam ne loolu am na gis nañ ni mu wàññi ko ak diir bi garu gi daan jàng di mokkal alxuraan ni muy yàggee ni mu gën a wàññeekoo loolu lépp xaj na lu jamono dem ba indi ko la ñu gën cee yokkaat ko ci suñu daara pour gën koo jëfandikoo waaw loolu de am na ci loo xam ne daara am na ci rôle waaye am na ci loo xam ne itam waajur yi am nañ ci rôle ndax daara mënul yar peuple bi yëpp am na ci loo xam ne ci waajur yi la war a tàmbale xale boo ko juree da nga koy wutal ay royukaay ay ñoo xam ne maanaam ay modèle la ñu doon ci muy roy ci ñoom loola moom ba muy doon xale rek nga ko war a tàmbale gis nga soxna Jaara Cheikh Ahmadul Khadim bi muy toll ci foofu mu di ko wax mag ñi niñ daan def dañ daan jug di naafila di nangam yooyu da koy barke loolu nag xaj na jamono bu njëkk boobu ak bii dañoo wute ndax bu njëkk xale bi booba ñi koy seqal duñu bari waaye fii ñu toll jamono bi ñu dund xale bi ñi koy seqal day bari ñi ne ci koñ bi di ay xaritam yaa ngi ñoo ma ko bokk boo defee dara ñu def dara site internet yi ak YouTube yi réseaux sociaux yi toujours bi ngi ci dugg yaa ngi ñoo ma ko bokk soo defee dara am na lu ñu def ñoom itam nga xam ne fii ne yaa ngi koy wutal royukaay fii mi ngi wut royukaay Chicago wala Paris wala feneen waaw àdduna bi lépp dafa xëttaloo léegi waaye nag yow yaay am farlu fexe ba xale bi maanaam nga teel koo orienté ci fi nga bëgg rawatina sax foofu muy dugg nga dugg fa woon ko ne ko site sàngam ak site sàngam kat wala nangam bul ci dugg nangam moo gën ca yooyee nga xam ne léegi mooy royukaay yi nga xam ne moom moo gën a not léegi ci kii loolu lu ci am solo la su ko defee daara doog a ñëw bu njëkk dañuy yar xale bi ba jàngal ko alxuraan yi def yëpp bu njëkk da nga koy def ba noppi doog ko indi ci daara ji waaw loolu mooy tax sax daara mën a jubbanti waaw mag ñi dañ daan jàngal seen xale bañ mokkal alxuraan ñu kii ko ba mu yeewu ci xam-xam ñu doog ko jox sëñ bi su ñëwee su boobaa day xam lim bëgg su orienté ko day yomb day waaye am na ci yoo xam ne maanaam waajur moo ci war a jiitu moo ko war a jéem a def ba noppi mu noppee wala mu tàmbali ko ba jox ko ca la mënta ñàkk doog ko jox dara waaw loolu daal laa gis ne waa mën nga ne am na ci lu ci manqué xaj na am na ci loo xam ne diggante jàngale sëñ daara yi ak état bi am na lu dox diggante ak ñoom ci ak maanaam ak lënt ak wóoladiku moom mu njiitu réew mi waxal na ko boppam ci yooyu mu doon def ci ginnaaw loolu xaj na manque de communication la wala lu mën a doon waaye ba fii ñu toll am na ci ñoo xam ne boo leen ne woon ñu defaral leen seen daara dañuy gàntu ab gis-gis la boo xam ne dañ koy xoolee nguur gi waaye man li ma jàpp mooy ginnaaw nguur gi fii peuple bi la yor moom lii ñuy def moo ko waroon def moo waroon tabax daar yi moo waroon dafay jàngalekat yi loolu su ñëwee di la ko defal yaakaar naa loola ab réeroo mën na caa bañ a am daal dëgg la ñoom it ñi ngi tabax ay daara waaye itam ñi nga xam ne ñoo ko gën a itteewoo dëgg day mel ne àgg fa des na bari na daara yoo xam ne dañ koy jox ñoo xam ne jàngale wuñ sax wala nekkuñu ci leneen loo xam ne yënguwuñ ci loo xam ne moo loolu ñoo bokk li ñuy wax politique lu mu am da ciy dugg waaye yaakaar naa daal suñu doon wàcc ci terrain bi wala ñu xool ñi ne ci terrain bi bu ñuy tabax daara di leen ko jox ñu di ko jox ñooña loola moom dana gën a tax fañ ko soxlaa mu di fa gën a tasaaroo teewul nag def nañ ci ay effort jàmbaar lañ bari fii dëkk bi bari na daara moderne ñu fi tabax ak Daaru Muxti gële ma dëkk ak yeneen yoo xam ne gis naa ko fa waaye nag par rapport ak école yi ñuy tabax
maanaam boo ko xoolee ci loolu boo ko gam-gamlee ñoom ñaar lii des na. waaw des na fa mu war a àgg waru fa àgg fa mu war a àgg àggagu fa ndax boo xoolee fi ne nit ñi ni ñu bëggee njàngum école ni ñu bëggee njàngum alxuraan kon day mel ni sax jaadu woon na fuñ tabax école français tabax fa daara ci wet ga loolu sax bu àggee foofu rek fa la kii bay gën a kii bu ñu tabaxee école primaire nañu tabax ay classes yi alxuraan ci wet gi yoo xam ne dañ koy jox loola mu ne ci seen ron ñoom nga xam ne ñooy xool ña fay jàngal ñooy loolu bu ñu àggee foofu daal yaakaar naa la ñu bëgg dëgg loolu day dellu ci li ma la waxoon léegi da ci am loo xam ne ba tey sëñ daara bi bët bu muy xool état loolu ba léegi daf ci am ñoo xam ne dañëwul ci ñoom loolu di benn bi ko ñaareel xam nga état buy subventionné daara wala leneen du jékki-jékki rek def ko am na fu lu muy sukkandiku maanaam da nga am reconnaissance ci moom loolu itam fi ne daara yi bari fi ne nii loolu amu ci waaw loolu lu mat di bàyyi xel la ndax am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon këyit agrément bi nga xam ne mooy tax nga man di bénéficier wu ci loolu daanaka mën nga ne 90% yi amuñu ko loolu ci illa boobu nga wax ci la bokk ba tax du la mën a subventionné waaw ndax état dafa am yu muy doxee loolu nag yow il faut nga xam loolu pour mën ca tënku loolu benn la ci yooyu moo tax yi muy def nii moom nga xam ne ay daara moderne la yoo xam ne moo ko tabaxal boppam loola moom su booba moo ko jël en charge ndax yëppam la établissement la yoo xam ne moo ko fi def waaye daara yi nga xam ne moom day daara yoo xam ne day daara cosaan nekk li ñuy wax privé loolu moom il faut ñoom seen bopp ñu dajaloo waxtaan mooy rabita beeg ñu saytu daara yi pour xam ne nag ku ci bëggati lu mel noonu il faut yooyu mu laaj da nga ko am pour mën a am subvention boobu man am naa sama daara am na ko fi nekk agrément boobu am naa ko soxlawuma nag subvention waaye dama koy am rek ngir xam naa jamono day dox ëllëg si biir yeneen yu waaye awuma ko sax ngir bëgg loolu waaye day loo xam ne daal jaadu na ci kuy ab citoyen taxawal dara la réew ma laaj lépp ci mel noonu nga am ko pour nekk valable comme ñëpp. waaw loolu it de xam naa lu naqaree jàngat lay doon ndax boo ko doon jàngat day mel ne ñaari camp la mooy ñi fi ñëwoon seeni militant di leen tertu ak ñi nga xam ne ñoo doon réprimer manifestant yi mooy état bi lu ci nekk nag man fi may jàngate rek mooy jëmmi dëkk bi mooy Touba dafa am li ñuy wax ak cell te xaddaasa boo xam ne dafay nekkoon naka jekk yaa ngi fàttaliku Sëñ Saaliw am na jamono bu ñuy wax ne banque yeeg kii yeeg yëpp dañu bëgg ñu sori jumaa ji waaw dëgg la moom kum ci mën a doon am nga sañ-sañ ñëw julli si say militant am na sañ-sañu tertu la waaye nag fi may waxee rek mooy li wër jumaa ji ak kii moom ñu doon fexe ba lu ñu fiy def rek na bañ a dugg ci cadre politique waaw su ko defee xaj na ñoom ñooñee nga xam ne ñoom lañ doon ñaan ngir ñu may leen ñu feeñal seenu jàppale seeni militant ci Mbàkke loolu la ci sama gis-gis mooy ñaan ga may ga mënoon naa nekk ndax li ñuy jàngale ñun ci suñ daara ci usul ñu di ko wax irtika bu axafit dara rey ne ñaari problème bu posé woo nga xool bi ci gën a woyof ne na bii am loolu lañ koy jàngale ñun ci usul ci droit waaw bu fekkee wóor la nit ñi kat li ñuy ñaan soo leen ko mayee te accompagner leen dara mën naa bañ a xew nga defoon ko moo gën waaw ndax dëgg la li ñuy wax texte léeg-léeg ci ngay sukkandiku ba ne lii mënta am waaye nag li ñuy wax contexte mooy jiitu texte ci ñun li ñuy jàngal contexte léeg-léeg nga bàyyi texte ngir contexte waaw moom li ñuy wax fiqhul maalaat
lii kat danaa ko bàyyi ndax bu ma ko defee am naa sañ-sañu def ko sax waaye la ciy juddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon Makka mu ne Aïsa soxnaam la su fekkoon tale nag sa gaa yi seen ñàkk gi miin diine nga xam ne hadiisul ahdi bil islam kon danaa ñëw fondation Kaaba gi fi mu nekk ma toj ko ndax xam naa ne fii mu ko def nii xaw na koo mooy dama koy toj ñu tabaxaat ko fi fondation bi war a nekk waaye suñ ko tojee toj bi ni muy rëyee ci nit ñi ne toj na Kaaba ga moo tax ma bàyyi ko. moo tax la am na ci yoo xam ne texte mën nga caa sukkandiku ba def ko yoon may na la ko waaye nga bàyyi ko ngir contexte loolu mat di bàyyi xel la ci suñu mbokk yi njàngum càmmoñ yi te xam naa ne loolu yaakaar naa ne am na ci texte yi waaw li ñuy wax ruuxu nas ak nas waaw loolu mat di bàyyi xel la waaw foofu daal laa ci yem ci jàngat boobu noonu. li nga xalaat ne loolu tamit war na cee mën a waaw dëgg la université bi maanaam projet bu yàgg la boo xam ne sëñ bi moo ko defoon mu bokk ci yim fi bàyyi jumaa ji la fi bàyyi woon ak aj màkk ak tabax daara ji léegi yàlla dogal na ñaare moom am na mooy jumaa ji àgg na université bi itam nu mu tuddati aj bàkk gi itam sëñ Mahamadul Fadil ak yeneen njabootam defal nañ ko kon benn bi moo ci desoon sëñ Bàkki Buso itam wax nañ ne bi mu koy nettali nee na xam na ne jumaa ji moom mu àgg ba noppi lii moo war a jiitu lii daal waaye gis nga itam bi jumaa ji àggee daanaka ci lañ attaqué loolu ñi fi jaar ñëpp itam di ay xulafa kenn ku nekk loolu defal ko sa yitte muy tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha booba def na université ndax jël na ay njaboot Sëñ Tuubaa yëpp yóbbu leen Daaru Nahim ba mu yàgg mu yóbbu leen fële dëkkam bi ci fii déedéet bokkut ak Azhar Tindodi fii ñoom sëñ Saaliw ñëpp foofu lañ newoon yëpp fa lañ doon jàngee loolu université la xam nga université tekkul ay tabax waaye système la rek boo xam ne maanaam dañ ko taxawal mooy binaa usub boobu sëñ bi wax nga xam ne léegi lépp yi dox daal waaw fi ne sëñ bi sëñ Mouhamadul Fadil gis nga sëñ Muxtaar ka mi ngi koy wax léegi bi mu tijjee jumaa ji rek la daal di wut ko fay jàngale fi ne sëñ Abdou Lahad moom moo ko tàmbali moo ko tabax ba mu toll foofu mu toll ci bi ñuy tàmbali li tabax yi ñu fekk yëpp sëñ Abdou Lahad moo ko def sëñ Saalihu bi mu ñëwee itam ñu ci jamonoom lañ ko inauguré waaw waaye sëñ Muntaxa yàlla dogal na ci loxoom la ko sottale waaw muy lu kii maane itam ndax sëñ bi moom lépp lu ko yàlla may day mel ni da ko koy woon ba mu gis ko léegi nag sotti gaawaay gaa ak yeexaay ga loola moom programme la boo xam ne rek mooy programme bu yàlla li muy def rek waaw man na may naa la nangam waaye balaa sotti moom mooy xool diir ba waaw maa nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin waaye li nga ci laaj daal ci gis-gis mooy moom sëriñ bi jaanam wàcc na sëriñ Muntaxa ndax lim laaj lépp ci am njàng def na ko fa lim laaj lépp ci ay tabax itam def na ko fa maanaam njàng mi li ma ci jublu mooy programme yëpp tëral nañ ko ñim nekk ci seen loxo nag ñoo ci des léegi waaw kon nag ñoom la ñuy soññ rek ci ñu góorgóorlu ba yéene sëñ bi nam ko bëggee mu àggee noonu waaye loolu tey itam nag ñaan yàlla rek yàlla def ci tawfeex waaw yàlla def ci tawfeex ba la ci sëñ bi yéene lépp mu àgg ci loxoom ndax moom sëñ Muntaxa kaana sémb yi mu sémbal sëriñ bi yëpp bii moo ci gën a rëy waaw mooy projet am daal kon nag duñ man lu dul ñaan rek yàlla defal ko ci tawfeex àggale ko mbooloo mu bare bari jóge fa mboole ko jub ak lam ci yéene lépp daal am waaw loolu lañ ci sëñ bi
ji xanaa mooy delluwaat rek di leen sant bu baax ci seen taxawaay di leen ñaanal yàlla gën a yokk seeni man-man ba li ngeen yéene lépp ngeen àggale ko ndax yi li nga def nii lu am solo la jël ay rubrique jagleel ko ay daara loolu positif la ñi ngi koy rafetlu bu baax leen yóbbanti suñu cant seeni kilifa te ñaan yàlla defal leen tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.